ganek àddina Serigne Mokhtar Binta Lo aku askanam. Serigne Mokhtar Binta Lo mi ngi gane àddina ci Ñomre ci atum 1292 hijriya tolloog 1875 ci atum tubaab yi te loolu ñu ngi ko sukkandikoo ci mbindum Serigne Mafal Fall mu toxalee ko ci Serigne Modou Lo mi taawub Serigne Mokhtar Binta Lo muy wax ne Serigne Mokhtar Binta Lo mi ngi gane àddina fële ca Ñomre ci bésub gaawu bi sës ci xareb Samba Sadio ba wala gaawut ñaareel ba te xare boobu mi ngi tolloon ci bésub alxames 11 février 1875 kon Serigne Mokhtar Binta mu ngi askanoo ci ñaari waajur yu tedd ñaari waajur yoo xam ne ku nekk ci ñoom mi ngi bokk ci kër gu ñu naw ci xam-xam ci diine ak sàmm sa ngor ñaari kër yooyu di diggante Kokki ak Ñomre. waajuram wu góor mi ngi tudd Serigne Ibrahima Lo ñu gën ko xam ci Serigne Baraan Awa Nday di doomi Medun Mbay Tooj di doomi Serigne Mokhtar Naar moo sancoon Ñomre. Serigne Mokhtar Naar moomu di doomi Baraan Awa Sarr di doomi Omar mi doomi Serigne Dame Issa. bu dee waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Penda Boyo Jóob di doomi borom xam-xam bu mag boobu di Serigne Mor Xujja Kumba. Serigne Mor Xujja Kumba di doomi Masamba Anta Ceebu di doom ci Medun Penda Buyo di doomi Maam Maxtaar Numbe Jóob ma sancoon Kokki. ñaari askan yu sell yi te tedd lool ci la Serigne Mokhtar Binta soqee ko moo tax lu daan sagoo la ngir seen taxawaay ci diine ak seenu ku ràññeeku ci xam-xam ak sàmm sa ngor. njàngum alxuraan ak njëbbaloom ku bokk fi Serigne Mokhtar Binta bokk ci aw askan dana doon farata ci yow nga jaar fa say waajur jaar ci wàllum sàkku xam-xam ak yarub diine moo tax Serigne Mokhtar Binta bi mu matee dal jàng waajuram Serigne Ñomre Baraan jébbal ko mbokkam mu ni wax Serigne Alassane Lo ngir mu jàngal ko alxuraan si jàngub Serigne Alassane Lo boobu ci la nekk ba wattu fa téereb yàlla bii ci diir bu gàtt te booba moo ngi tolloon ci fukki at ak juróom-ñeent. ci jamono yooyu mu nekkoon Ñomre Serigne Siré Lo daana fa faral di ñëw lu bari di nemmeeku ci waajuru Serigne Mokhtar Binta ndax nijaay la ci moom ci la daan waxtaan ak Serigne Mokhtar Binta ci mbiri Cheikhul Khadim ak di ko ci xirtal ci loolu la Serigne Mokhtar Binta dogo ci dem Touba ngir seqi beneen jéego bu bees ci ak dundam. ci weeru baraxlu atum Baysachin di 1312 hijriya tolloo ak njëlbeenuk 1895 ci la Serigne Mokhtar Binta ànd ak Serigne Siré Lo dem Touba ngir jaayante ji ak Cheikhul Khadim ñoo ngi ko fekk ca Daaru Rahman mooy fii kërug Serigne Souhaïbou moom Serigne Touba gi nekk tey. Serigne Mokhtar Binta jaayante ak Cheikhul Khadim Serigne bi nag feeñal mbégteem lool ci njébbaluk Serigne Mokhtar ngir fi mu bàyyi ko la mu wan ginnaaw lépp ngir jaayante si. bokk na ci tawfeex yi yàlla subhanahu wa taala defal Serigne Mokhtar Binta moo di bi mu jaayante see dafa fekk Cheikhul Khadim di def ay coppite ak nos gu bees jëme ko ci njàng mi. ci la jëlee njàngum alxuraan mi dénk ko Serigne Dame Abdourahmane Lo jël njàngum xam-xam mi dénk ko Maam Thierno Ibrahim Fati. Serigne bi jël Serigne Mokhtar Binta Lo dénk ko Maam Thierno ngir mu jàngal ko lépp lu aju ci xam-xamu diine ak làkku arab. noonu la wéyee di nekk ci Maam Thierno boole jàng ak jàngale ak liggéey ba mu mujj bokk ci ñi gën a ràññeeku ci wàllum xam-xam ak liggéey ci daaray Cheikhul Khadim. bokkoon na ca la ko borom Daaru Muxti daan seddeel ci kanamu ña nekkoon ca daara ja Serigne Mokhtar Binta mii de bu ngeen demee ca toole mu duñ leen njëkk leen bu ngeen ñëwee ci daara ji mu jàngal leen. mu mel ni kon lépp lu jëm ci wàllum xam-xam Maam Thierno ko jàngal ba mu des xam-xam bu ñuy wax almul mantiq xam-xam boobu Serigne Mbacké Bousso moo ko jàngal.
takkoo gi mu takkoo woon ak sëriñ bi. ci njëlbeenu weeru maamu koor ci atum 1320 hijriya tolloog ak février 1903 gannaaw bi Cheikhul Khadim ñibbisee ci tukkib géej bi maam Thierno Ibra Faty dafa dem ziyaara ji sëñ bi fekk ko ca Daaru Manaan gi ci Touba doon ko leeral mbiri njaboot gi mu ko denkoon bi mu demee ca tukki ba muy leeral ba yegg ci sëriñ Muxtaar Binta daf ko seedeel seede yu rafet ci la ko Cheikhul Khadim jëlaat ci loxoy maam Thierno teg ko ci wetam ngir ay liggéey ak i taxawaayam yum koy soxla noonu la sëriñ Muxtaar Binta takkoo ak sëñ bi moo xam ci Ceyeen Jolof wala ca Gànnaar ba ci Njaareem. sëriñ Muxtaar Binta mi ngi nettali ñetteelu yoonam bi mu fekkee sëriñ Touba ci Gànnaar ci fukki fan ak ñett ci weeru safar 1323 hijriya tolloog avril 1905 muy wax ne li ma Cheikhul Khadim njëkk a wax ginnaaw bi ñu nuyoo mu laaj ma njaboot ga ak mbokk ya daf ma wax ni ndege ni siy dig de maa ngi lay tudd ci kanamu diw. sëriñ Muxtaar wax ne bi mu may wax loolu de daf ko fekkoon muy waxtaan ak magi taalibe yi ci xéewal yi ko sunu borom defal ba jotaay ba daataan tas rek ma yegsi mu yéemu lool ci fekkee gi ma fekkee jotaay ba. loolu nag day tegtale ne sëriñ Muxtaar Binta féetewul woon Gànnaar rek wéyale daf daan dem ak a ñëw di ziyaara ji sëñ bi. naka noonu li sëriñ bi nekk ci Ceyeen Jolof muy diggante 1907 ba 1912 sëriñ Muxtaar Binta nekk na fa ak moom mu ko daan sant ay liggéey ci biir njabootuk boppam gi. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ngi nettali bi Cheikhul Khadim nekkee Ceyeen ci la sëriñ Abdullah ibnu Cheikhul Khadim gane àddina mu digaloon sëriñ Muxtaar Binta Lo ngir mu dem tuddi ko. atum 1330 hijriya bi Cheikhul Khadim ñëwee Njaareem sëriñ Muxtaar Binta bokk na si ña ko fa njëkk a fekk sëriñ bi dogal ko ci biir këram mu dëkk ak moom. dëkk gi mu dëkkoon ak sëñ bi si Njaareem tax na li ëpp ci ay nettaleem yu mu daan jëlee si ku tedd ki ak i bataaxalam diggam ak i mbokkam foofu la xewee. naka noonu lenn si ak njabootam foofa ci Njaareem lañ ganee àddina. wàccuwaayam ci sëriñ bi kenn ku nekk xam na ne bi sëriñ bi jotee ndigal ci wooteem bu màgg bi fu ne la nit bawoo wuy si ko rawatina doomi soxna yi te mbooleem ñoo ko wuy si ñëpp bokk ñu yam ay daraja ndax ku nekk daraja ja ngay am ci moom ma ngay aju ci sa yitte ju kawe ak saw doxiin ak sak sellal. sëriñ Muxtaar Binta dafa bokkoon ci borom yitte yu kawe ya ak xër ci topp ndigal sunu borom yi ak xeeñtu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu moo ko may Cheikhul Khadim wàccee ko wàccuwaayu ñu njëkk a jaayante ak moom jégal ko boppam lool wóolu ko tamit ci ay mbiri boppam. am na benn leetar bu ñëw ci majmuwa bi sëriñ Abdou Lahad dajale sëriñ bi bindoon ko sëriñ Kokki Balla Soxna Fall Diop bi mu nekkee ca tukki ba ca Gabon. lam jeexale leetar ba mooy na nga ma nuyul Muxtaar Binta ak ñeneen ñu mel na ñoom ci mbokk yi. bokk na lay firndeel wàccuwaayam ci ku tedd ki mooy Seexul Xadim ci boppam moo ko tuddee borom tawféex ndax yónnee na ci moom ndaw ay yooni yoon di ko woolu saa su ndaw li génnee rek dajee ak sëriñ Muxtaar Binta ci bunt bi sëriñ bi ne ko nag yow mii yaay borom tawféex. loolu sëriñ Muxtaar Binta yaxal na ko ci am mbindam di wax ni bu fekkente ni tawféex bu jóge ci sunu borom rek mooy sama cër loolu doon na ma sëkk ab cër wa in kaana tawfiqun min allahi azmati fa xasbiya tawfiqun min allahi fi sahbi. soxna joo jaxate di doomi ndey sëriñ Muxtaar Binta nekkoon ci biir këram nettali na Cheikhul Khadim daana faral di ñëw ci biir kër sëriñ Muxtaar Binta nee na ñoom jigéen ñi bu leen xetuk siggi gi masaana xeeñ rek dañuy jekk-jekkalaat seeni muuraay xam ne sëriñ baa ngi ci biir kër gi. te loolu la koy feddali mooy sëriñ Cheikh Fattako Diop si ab waxtaanam bu mu seqoon ak sëriñ Abdoulahi Jaxate moom sëriñ Amsatu Jaxate ma nga say nettali benn xissa bay wax ni te loolu sëriñ Touba ma nga ko doon waxee ci nekk sëriñ Muxtaar Binta Lo. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ngi nettali xew-xewu tegu xeeru jumaay njaareem ja ne Cheikhul Khadim
ba mbooloo ma ak magi murid yépp taxawee mu tàmbalee teg xeer wi dafa dakkal la mu doon def woolu sëriñ Muxtaar Binta te booba sëriñ Muxtaar dafa sori woon nekk ca gannaaw mbooloo ma ba mu ñëwee sëriñ bi muslu ci seytaane jàng bismillahi rahmaani rahim teg ci aaya bi nekk ci suratul baqara di wa id yarfau ibrahima alqawaida min albayt wa ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim daal di jottali tureel bi sëriñ Muxtaar Binta mu jàng lam jàng def la mu def te booba sëriñ Muxtaar Binta bokkul woon ci mag ñi ndax mi ngi tolloon ci ñeent fukki at ak ñett maanaam 43 ans xew-xew bii nag ma nga amee woon ca njaareem bisub altine ñaar fukki fan ak juróom ñaari maamu koor ci atum 1336 hijriya di 8 avril 1918 taarix boobu nag moo dëppoo ak bés bii ñu jàpp ren ngir fàttaliku ak ñaanal sëriñ Muxtaar Binta Lo muy le 30 décembre 2024 ca Touba Soura lim solo ci ay nettali ak i bataaxalam ginnaaw biñ xamee ne sëriñ Muxtaar Binta bim jàngee ci maam Cerno Birahim ba noppi Cheikhul Khadim daf ko jëlaat teg ko ci wetam loolu jural na ko jege gum ko jege woon lool ba tax jotaayu sëriñ bi yu bari daf ko daan teewee te kenn ku nekk xam na ni jotaayu ku tedd ki jotaayu xam-xam ak i xikam rekk la lépp ngir luy jariñ jullit ñi rawatina taalibe yi sëriñ Muxtaar Binta xam gu mu xam njariñu jotaay yooyu ak warteefam ci jottali comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalee mu def kéem kàttanam ci yaxal njàngale sëriñ bi ci anam bu wóor te xam-xamee taxawaayam boobu nag boroom xam-xami yoonu murit yépp seddal nañu ko bari na ay nettali yum toxalee ci sëriñ bu mag bi ci fànn yu bari lu mel ne tafsirul Qur'an hadis ak ay ndenkaane li ñu ci jot a tënkagun matagun na téeméeri nettali te des na yoo xam ne ñoo ngi koy gëstu di ko gën a càmbaraat bu dee ci bataaxal yi gis nañ ci yum joxalante ak Cheikhul Khadim ak yeneen yu dox digg moom ak xalifa yi mu jamonoonteel ku ci mel ne Serigne Modou Moustapha Serigne Bassirou Mbacke Serigne Mouhamed Bousso di taawub Serigne Mbacke Bousso ak maam Cheikh Mbaye Al Kabir am na yeneen bataaxal yu dox digg moom ak yi mbokki boppam ku ci mel ne rakkam Serigne Balla Dior ak doomam Serigne Modou Lo Muxtaar ak Serigne Mahmadan Lo mu mel ne nekkook Serigne Muxtaar Binta ci ëttub Cheikhul Khadim jural na njariñ jullit ñëpp rawatina yoonu murit ndax mënee suta waxtaani jaar-jaari Cheikhul Khadim te doo dellu ci mbindum sëñ Muxtaar Binta loolu nag day feddali li tax sëriñ bi jegeloon ko boppam ngir yitteem ak sàmmoom ak géeju ci xam-xam daara yi mu sos ngir yar ak liggéey ngir tasaare wooteeb Cheikhul Khadim sëriñ Muxtaar Binta taxawal na ay bërëb yu wuute ngir yar ak liggéey te loolu moo mu tukkee ci ndegalul sëriñ bi ginnaaw ba mu ko yeewee diggal ko mu dellu ca dëkkub cosaanam mu Ñomre taxawal fa daara tuddee ko daaru gannaaw loolu samp na daara ca Ñomre ci ñeel teg fa sëriñ Mor Thiam tuddee ko Tanaim def ca ay bayit ñaan sunu borom mu barkel ko def ko muy dëkkub yiw tey wàccuwaay bu naat ci zaahir ak ci baatin tanaimu bil xayri abshir mandilan watanan lil xisbi fi xirri wal alaani duuna ana moo tax ñaanam googu yàlla sunu borom nangu na ko ndax ñu bari ci ak njabootam ak njaboote rakkam ak lenn ci kilifa yoonu murid yi fa la ñu wattoo alxuraan bu dee ak njabootam Serigne Amidou Lo ak Serigne Cheikhouna Lo fa la ñu mokkale alxuraan bu dee si ak njabootu rakkam mënees na cee tudd Serigne Thierno Lo ak Serigne Cheikh Jaajaloo ba tey ci mujjantalu xilaafa Serigne Modou Moustapha Serigne Muxtaar Binta digal na turandoom wii di Serigne Muxtaar Ñaan ci mu taxawal daara fii ci Touba Soura Serigne Muxtaar Ñaan taxawal daara jooju nekk fa di jàngale alxuraan ba wuy ju boroomam ci atum 1984 naka noonu taxawal na daara fële ca Saalum ci dëkk bu ñuy wax Kër Madiangé ak dëkk bu tudd Mand ak beneen dëkk bu nekk fële ca Jolof ñu dippee ko Càbbu Gën
daara yi la sëriñ Mokhtar Binta taxawal jàppalante si ak ay mbokkam ci taxawu ko nga jëmmal ak tasaare njàngalem Seexul Xadim radiyallahu anhu di ñaan yàlla sunu borom mu fayal ñu ko. digganteem ak kilifa yi nekk gi mu nekkoon ci keppaaru Seexul Xadim may na ko mu xamante ak kilifa yu mag yu ràññeeku ci xam-xam. bu dee ci njabootuk Seexul Xadim mënees na cee tudd ab sëriñ daaraam maam Thierno mi ko jàngal yar ko kenn ku nekk xam na diggamam ak maam Thierno borom daaru jarul sax ñu ciy sori. bokk na ci ñooñu sëriñ Massamba Mbàkke di mbokkum deretam ndax sëriñ Mor Xuja Kumba borom almuxaddimatul kokkiya moo jur soxna Isa Diop mi waajuru sëriñ Massamba ak soxna Penda Buyo Diop mi waajur sëriñ Mokhtar Binta kon nga xam ni ay doomi ndey lañ. ànd ak mbokku deret googu nag dañoo joxasoo woon lool ndax keppaaruk Cheikhul Khadim gi ñu bokkoon nekk te loolu firnde li mooy bay di Serigne Mokhtar Binta def di tagg Serigne Massamba naan ko koo gis rek defal nga ko lu baax te nit amul lu dul jëfam te lu baax rek a koy fay yàlla la sunu borom fay ngeen di jëf. bokk na ca tamit Serigne Modou Moustapha nga xam ne li ngay wax ci Serigne Massamba rek ngay waxaat ci moom. mooy mbokkuk deret ndax tafsir Mokhtar Binta mi jur soxna Aminata Lo mi waajur Serigne Modou Moustapha ak Serigne Ñomre Baran ñoo bokk Medoune Bay Tooj kon da ngay gis ne sëñ Modou Moustapha jarbaat la ci sëñ Mokhtar Binta. ànd ak loolu lépp diggante bu xóot ak cofeel moo dox seen diggante. Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na lu mel noonu bi muy wax ci Serigne Mokhtar Binta ne mook Serigne Modou Moustapha de benn lañ ci wàllu deret waaye tamit benn lañ ci pas-pas ak yitte. da nga tudd tamit ku mel ne Serigne Fallou Mbacké nga xam ne seeni diggante ñëpp xamoon nañ ko la koy firndeel mooy Serigne Fallou dëkkoo woon na kenn ci doomi sëñ Makhtar yi muy soxna Jóobloo Aliya te addiye jëm doon yóbbu ca Serigne Fallou ajjuma jim na lawee ña ko doon yóbbu ci ajjuma jooju lañu yegg ca Serigne Fallou nga xam ne ña ko doon yóbbu ci biir kër Serigne Fallou lañu yégee nelawuk Serigne Mokhtar Binta. Serigne Fallou tamit moo ko taxawu ginnaaw bi mu nelawee seedeel ko ay seede yu am solo wax ni sëñ Mokhtar Binta mii de ñett yi kenn xamul bu ci raw ci moom jullite gi taalibe gi ak ngor gi. boo jëlee Serigne Bassirou Mbacké tamit kazalika danga naan moom la gën a jaxasool ngir mbokk kokki ga waaye xam-xam tamit ñëw gën koo dëgëral ñaari kër yi ni ñu dugalante ci dencante ñëw tamit gën koo dëgëral. Serigne Abibou Mbacké tamit ku ñu xam diggamam ak Serigne Mokhtar Binta la ndax jàngal na ko yenn ci téere yi. xel dina dem tamit ci Serigne Dame Abdourahmane Lo nga xam ne mbokkum Serigne Mokhtar Binta Lo la ci loo yéen gi waaye tamit Serigne Touba dellu boolewaat leen. te Serigne Mokhtar Binta yoroon na doomi sëñ Dame Abdourahmane Lo muy soxna Xadijatu Naar Lo waaye Serigne Dame Abdourahmane Lo tamit yoroon na jigéenub Serigne Mokhtar Binta bu mu bokkal ndey ak baay muy soxna Awa Nday nga xam ne moo jur waajuru Serigne Maam Mor Mbàkke Morsada. kóllëre googu dox seen diggante ci la Serigne Dame sàkkoo ci Serigne Mokhtar mu taalif xasida Tashilul Matalib waaye tamit sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moo ko jàngal ilmul mantiq kuñ xamoon seen diggante la. ak ku mel ne Serigne Mabàññi Xuja Balla ak Serigne Mor Farlo Sey nga xam ne ñoo jàngandoo ca borom Daaru Muxti maam Cheikh Mbay Al Kabir ak naari Mauritanie ku mel ne Al Alawi ak Mouhamad At Tandaxi ak sëñ Hamidou Anne Al Fuuti yu. ci gàttal Serigne Mokhtar Binta yàlla boole woon na ko ak ñu bari ci kilifa yi mu joxasoo woon ak ñoom ak yeneen boroom xam-xam yu bari. jikkoy Serigne Mokhtar Binta. Serigne Bassirou Mbacké moo ñuy melal jeexit di yarub Serigne bi daan def ci ay taalibeem di wax ni gis nañ ne amul kenn ku bàyyi ko fa moom dellu ci njabootam jaxasoo ak ñoom te dindiwul ci ñoom ak jiixi jaaxa gi wane ne yoonam wii moo yoon wi gën ginnaaw ba ñu seetloo ci moom ak soppiku ci doxinam ak jikkoom ak toroxloom jàppuk njàmburam yam rek ci lu yoonam nekk. Serigne Mokhtar Binta bokk ci ñi yaroo ci keppaaru Cheikhul Khadim jëlee ca pas-pas bu leer ak jëf ju sell lool ku tënk woon la charia nekkoon boroom xol bu set
di boroom xam-xam waaye rek yemu ca nekkoon boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam nekkoon jaamukatu yàlla bu mag a mag teg ci am murit saadix tey jàmbaar lool waaye tamit loolu lépp mu boole ca ak dëddu àddina. bokk na ci li mandargaal ak ragal yàllam ak uk sàmmoom mooy taxawaayam ci taqoo ndigali sunu boroom yi ak moytu ay tereem mooy gi mu moyoon ci ponk lislaam rawatina julli ak azak. Sëriñ Amidou Lo moo ngi nettali ne mas nañoo nekk ca tool ya Sëriñ Muxtaar Binta yónnee ndaw wóolu leen bañ demee mu ne leen ca loolu li ba tey de maa ngi leen di defarloo sama mbiri jàkk ji ngeen may tànqamlu te léegi nawet bi jeex te defar sama jàkk ji de moo ma gënal foofu seen mbiri tool yi lenn nag mooy am ngeen xeddi seen néeg yi defaree ko wala ma xeddi sama néeg defaree ko te wakkirlu ci yàlla. Sëñ Amidou wax ne noonu de lañ gaawantoo defaral ko jàkka ja comme nam ko bëggee woon. Sëñ Muxtaar Binta nag mbég ca lool mbég mu rëy rëy neexal leen tamit neexal bu duun teg ca ne leen ñii rek la nit luñ koy bàkkee da koy xuyoo waay te nun bàkkee nañ ñu lislaam ba noppi. bokk na ci li wane ak sàmmoom li Sëriñ Fallu di ab xalifaam nettali tuxalee ko ci waajuram soxna Faati Baraan ne am na bés ak ndawal gu ñu doon togg di xeeñ Sëriñ Muxtaar Binta mu laaj ndawal gi xeeñ fu mu bawoo ñu ne ko kenn ci taalibe yi de moo defar aw nag doon ko séddale mu laaj ko fan ngeen jëlee li ngeen ko jëndee ñu ne ko dañu ko lebal bu gerte ñoree ñu fayee ko. Sëriñ Muxtaar Binta mer ca lool wax leen ne fii de dama fay ñëw làq fi sama njaboot ngir ñu mucc ba noppi ngeen taxaw temm ci sexal leen ay xal daal di digale ñu gas kàmb gu xóot këpp ca ndawal ga suul ko te képp ku leboon ca ndawal ga na nga fay ak xaalis te bañ a fayee gerte ndax daganul ci ab jullit muy jëndee aw ñam ci moroom ñaam te nekkul teew mi teew. ba tey Sëriñ Muxtaar Binta kuñ xamoon la si maandu. Sëriñ Mouhamadou Rachid Ndiaye mi ngi nettal ne am na bis ñu yónni ko ci Sëriñ Muxtaar Binta mu fekk ko ñoom rek ci ñeel ba mu yeggee ba nuyoo ba noppi Sëriñ Muxtaar Binta laaj ko kan mooy sa waajur mu ne ko Sëriñ Mabangi Ndiaye de mooy sama waajur wu góor. Sëriñ Muxtaar Binta ne ko sa baay de nit ku baax la wax dëgg yàlla mu delluwaat laajaat ko ca soxna kan moo cay sa waajur wu jigéen mu ne ko soxna Anta Balla. Sëriñ Muxtaar ne ko sa yaay tamit de nit ku baax la. am naar bu jóge woon Mauritanie bu toogoon ca wetam ne sëriñ bi xanaa mënoo ko wax ne ko yow nit ku baax nga rek. Sëriñ Muxtaar Binta ne ko wax dëgg yàlla wóorugum li ma xam rek laa seede. Sëriñ Muxtaar Binta ku doylu la woon ak la jamono doon na xari foofa ca ñoom rek su ñeel ku taqoon ak muñ la ak gërëm ndogalu sunu borom. mi ngi wax ci benn ci ay xasidaam ku nanguwul ndogalu sunu borom de ñun nangu nañ ko te la ñu seddee tamit doyloo nañ ko. bokk na ci jikkoy Sëriñ Muxtaar Binta mooy ko xamoon boppam la te am lu bi jomm. Sëriñ Omar Gueye mi ngi wax ne keroog ba ko Sëriñ Modou Moustapha yabalee Tindoodi ngir mu féete ji fa Sëriñ Modou Moustapha daf ko digal mu ñëw tàggu si nijaayam di Sëriñ Muxtaar Binta Lo. ba mu demee wax ko Sëriñ Muxtaar digal ko mu dem laa biré ko ne ko bu ngeen demee ba ngor di lenn de bu ko bàyyee. génnuk àddina Sëriñ Muxtaar Binta ginnaaw bu mu amee jaar-jaar yu am solo yi te dund ko fees dell ak ay njariñ dund goo xam ne léppam jaamu yàlla la Sëriñ Muxtaar Binta moo ngi noppalu bésub ajuma ca ñoom rek ci ñeel si ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci diggu tabaski ci atum 1368 hijriya tolloo ak 23 septembre 1949 dund na lu toll ci juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn maanaam 76 ans. Sëriñ Thierno Lo moom Sëriñ Mor Penda Lo mi ngi nettali waxtu yu mujj yu Sëriñ Muxtaar Binta dund. nee na dafa am bés Sëriñ Muxtaar ñaan di turandoo Sëriñ Muxtaar Binta ziyaare si Sëriñ Muxtaar Binta. ba mu ñëwee ziyaare ko ba noppi Sëriñ Muxtaar Binta jox ko am xar digal ko mu wommat ko ànd ak Sëriñ Muxtaar ñaan yeti ko Sëriñ Fàllu Mbàkke. nee na ci fajaruk ajuma lañ bawoo ñoom la ci ñeel Sëriñ Muxtaar ñaan jiitu Sëriñ Thierno Lo topp ci ginnaawam
jëm Touba ci dëkk bu sell ba ñeggee Touba Soura ba dalu ba noppi daal di julli tàkkusaan ca lañu jubalee kër xalif bi moo di Serigne Fallou Mbacké ngir yóbbal ko addiye jooju Serigne Mokhtar Binta yóbbante woon. bañ gisante ak Serigne Fallou daal di koy jébbal addiye ji njëkk jant bi di so ca lañu tàggatoo ak Serigne Fallou ci la as ndaw agsi indaale xibaar bu tiis teguñ ci lenn lu dul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Serigne Mokhtar Binta génn na àddina. ñu daal di koy indi Touba fanaanal ko ci bërëbu Serigne bu mag bi ba ñu xëyee ci gaaw ba lañ ko waajal Serigne Fallou Mbacké taxawu ko ànd ko ak waa kër Cheikhul Khadim gi yëpp ñu jàbbal ko boromam te fa la ñuy wax guy ziar ci bërëb yu mag yi. Serigne Fallou seedeel ko seede yu rafet am solo ci kanamu mbooloo ma ni Serigne Mokhtar Binta mii de ñett yi kenn xamul lu raw ci moom moo di jullite gi taalibe gi ak ngor gi. ginnaaw ba fi Serigne Mokhtar Binta jóge ki mag ci ak njabootam di Serigne Modou Lo Mokhtar moo ko njëkk wuutu ba ci atum 1972 ginnaaw ba Serigne Mahmoudan Lo moo jiite njaboot gi ba mois de juin 1996 Serigne Moustapha Lo ñu gën ko xam ci Serigne Khalifa Lo Ndiarème wuutu ko ci bopp njaboot gi ba atum 2006 Serigne Abdou Jamil topp ci nekk ñeenteelu xalifa Serigne Mokhtar Binta li ko dalee 2006 ba 26 juillet 2007 ci la ko Serigne Amidou Lo wuutu li ko dalee 2007 ba 2013 gannaawam Serigne Cheikhouna Lo nekk xalifab Serigne Mokhtar Binta Lo li ko dalee 2013 ba ci atum 2016 ba léegi nag Serigne Fadilou moo nekk ci bopp njaboot gi di ko ñaanal sunu borom may ko wér kattan te guddal fanam ndax ay taxawaayam yu am solo ak matuk kilifaam di ndamul waajuram mu tedd wa te njaboot gi yëpp di ko sagoo mu nekkuk tawfeex ci njabootuk Serigne Mokhtar Binta. lii lañ leen tënkaloon ci dunduk Serigne Mokhtar Binta mu aju woon ci waajtaayu bis bi ñu koy fàttalikoo ak di ko ci ñaanal te ñaan sunu borom fayal ñu ko. ci kàddu gi ak ci réalisation bi ngeen àndoon ci ak Serigne Saliou Niane ci mbind mi ngeen àndoon ci ak Serigne Thierno Lo Cheikhouna.